li sadinatan bi kullil janna min daari minan yaatal minna li sadinatan bi kullil janna min daari minan yaatal minna. noo ngi leen di nuyuwaat ci turu Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha muy jaar ci jëwriñam ji di rakkam di Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne moo yore kàddu yoon wi. ñu leen di nuyu ci turu Serigne Modou Mbacke si mii ñu àndal di jëwriñu liggéey bi ñu nekk te mu jëlee ndigal loolu ci Serigne Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne moo jiite lépp lu jëm ci wàllu communication ak culture muy bànqaas bu tafu ci comité d'organisation bu Magalu Touba ca dekk ci loxol Cheikh Mouhamadul Bachir. ngeen baaxoo di bu Magalu Touba jubee ñu di ko gàttandoo ci ay tournée yoo xam ne daanañ ko def di wër réew mi di dem ci bokk yi nga xam ne ñoog sëriñ bi ñoo bokk diine waaye dem ci barab yi nga xam ne it jeexitali sëriñ Touba yi nekk na fa. loolu la ko tàmbalee ci atum 2012 ba 2016 di juróomi at di jukki bu njëkk bi nga xam ne joxoon nañ ñu ko matale woon nañ ko. sëriñ bi ñëwoon na ci déclaration bi leeral doxin woowu li mu jur ak njariñ li mu xam ne am na ko. mu mel ne 2017 ba ak 2018 la ñu ubbiwaat beneen jukki bu bees boo xam ne joxaat nañu ko ñu tàmbalee woon ko daaw ci kër Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim waaye jàll kër sëñ Mbacke Bousso ak barab yi nga xam ne demoon nañ fa. ren jii ñu jotaat ndigal li fas ko yéenee tàmbaliwaat ñëw fii ci kanam sëriñ bi ginnaaw bu mu jógee ci sëriñ Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha ndax ni mu ko baaxoo defee lu mu jot ndigal balaa def dana ko yeesal lu jiwaat leeral ko sëñ bi ba bu ko déggee baa mu gis ko dara du ci doon kumpaam. ci la ñëw nag fas yéene ñaanal ñu ñaax ñu fas yéene ànd ak yéen ci bis bu tedd bi nga xam ne ci la ñuy dëgmal waaye nag ci jéego bu njëkk bi nga xam ne tànkub sëriñ Touba la ñuy doxee ci kàddoom moom mii fas yéene dem Caameen Jolof. ku tudd Caameen sam xel dana dem ci Masamba Caam ca Masamba Caam moomu mooy ki nga xam ne moo jàngal maam ma xaram kon loolu jéego la boo xam ne sëriñ Muntaxa moo fay demal boppam ci sunuy tànk. bu ñu fa jógee danañ dem Afe Jolof. Afe it ku ko tudd sam xel dana dem ci Ahmadou Mokhtar Ñang. Ahmadou Mokhtar Ñang doy na sëkk rek ñu ne mooy way juru soxna Mati Ñang muy way juru soxna Awa Bousso mu jur sëriñ Fallu. loolu dana xam nit ñi danañ ci xam càllala ga ak la ca aju waaye it danañ dem itam Siin Demba. Siin Demba it buñ fa àggee day mel ne lu ëpp ci Sénégal danañ fa dugg ndax Tafsir Demba bu na ma fa ne moo meññi Maxtaar ak Ousmane. Maxtaar moo meññi sëñ Malick Bassine si ak sëñ Mor Xari si ak la aju ci Ceyeen gépp waaye Ousmane it moo meññi Alaaji Malick ak lu aju ci Tiwaawoon. loolu it danañ dem ci barab yooyu ci ndigalul sëriñ bi. lii rek mooy jéego yi nga xam ne dañuy daal di bàyyee kàddu gi ak sëriñ bi. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci weeru tedd wi ñuy dëgmal ci di weeru safar ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne tey moo fi jëmi Serigne Touba tey ci kaw suuf ñuy ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool tam ànd ak wér di ñaanal itam ci nga xam ne ndëgën daaw moom la fi wutu muy Cheikh Sidi Mokhtar suñu borom doole ay leeram te suñ ci barkeem di nuyu bokk taalibe yi fi teew yëpp ci njiitale Serigne Modou Mbacke si mi nga xam ne liggéey bii ci loxoom la nekk moo di ko doxal ànd ko ñu ko àndal ñëpp muy Serigne Xaali Jaxate ak Serigne Fallou Gala Sylla ak mboolem bokki taalibe yëpp di leen ci soññ rek ñu yeesal ndigal li ndax ni ko Serigne bi waxee ndax ab taalibe moom lu muy def rek faaw mu jot ci ndigal. te liggéey bi ngeen doon def itam am na ay nataay yu bari yoo xam ne ñëpp gis nañ ko kon nag li ci ëpp solo rek mooy yéen ñii dem fu ngeen dem rek xam ne da ngeen faa dem ci turu yoon wi ci turu sëriñ bi mu nekk fa it ambassadeur Sëriñ Tuubaa wan faa wane it loo xam ne ku leen gis dana xemee yoon wi ndax weesuwut jokk bokku lislaam gi ni ko alxuraan santaane xeeñtu it jeexiti Sëriñ Tuubaa yi. loolu mooy jéego bi nga xam ne yéen a koy def kon ñu ngi leen ci sant di leen ci gërëm bu baax di ñaan itam liggéey bi ngeen tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin ngeen yàgg koo def itam
te day jëte tawféex day cee gën ngërëmu Sëriñ Tuubaa liggéey bi itam ñëpp gën cee góorgóorlu te am ci pastéef te xam ne liggéey bu rëy la boo xam ne li ñuy wax ay futuxaat ci la bokk ndax ku xamutoon mbirum sëriñ bi nga fexe ba gindi ko ci ba mu xam sëriñ bi ndax sëriñ bi moom ku ko xam rek sopp ko bëgg ko te ku ko sopp rek da ngay jëriñoo kon nag loolu dañ amoon ci kàddu yi leen di wax li ci des moom xam naa bu ngeen demee ba ci biir liggéey bi rek danañ ko ànd ak yéen di leen jotle waale itam ndigal lu ñu dab léegi muy loo xam ne dañoo waroon woote ngir jotli ko taalibe yi far ndigal li ak siwaat muy Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mi fi Serigne Touba jox na ndigal taalibe yëpp ku ko man ci tooli Xelkom ya nga dem fa liggéey fa Serigne Touba barkeelu ca ndax xam na ne tool boobu di Xelkom Serigne Saliou liggéeyu Serigne Touba la ko defoon bokk ci lim daa tànn mu gën koo ñëw ci liggéey Serigne Touba Serigne Cheikh itam yàlla def na bi mu koy tàmbali yónnee ne coom ndigal laaj ko mu jox ko ci ndigal kon nag moom nee na mi ngi soññ taalibe Serigne Touba yëpp képp koo xam ne mën nga ko rek nga dem fa ànd moom ci liggéey boobee sàkk fa ngërëmul yàlla sàkk fa ngërëmul Serigne Touba asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. li sadinatan bi kullil janna min daari minan yaatal minna li sadinatan bi kullil janna min daari minan yaatal minna